ñoŋal le développement personnel ak le leadership féminin chez les jeunes filles moo tax a jóg madame Dié Fall mi initié journée bi mu dippee éclosion bi la initiative nag li ko tax a jóg mooy gën a taxaw ndaw ñi nga xam ni ñoo nekk fii ci banlieue bi ñu daal di fii dajale ay nit ñu nga xam ni seen xam-xam màcc na lool seen parcours doon na ay parcours royukaay ngir mën a inspirer ndaw ñi fi toog ngir ñu gën a mën a góorgóorlu ci seen njàng. parce que man la chance que j'ai chance bi ma am mooy ne que dama am sama benn tànk biir Guédiawaye am beneen tànk feneen damay am chance de rencontrer des femmes qui ont un parcours exceptionnel qui sont intéressantes et j'ai trouvé intéressant ma woo femmes yooyu ñu ñëw biir ci biir école yi waxtaan ak élèves yi waxtaan ak collégiennes yi ak lycéennes yi ñu gën a gëm seen bopp ñu gën a góorgóorlu gën a jàpp seen jàng. ndax ma choisir métier bi ma koy choisir man sama bopp xamu woon ne que ni nekkul métier boo xam ne bëriwul jigéen parce que je savais que ni Sénégal amu woon ay pilotes yu bëri mais xamu woon su ma demee États-Unis tamit même chose moo fay am que ni métier boo xamante ne bëriwul ay jigéen surtout femme noire parce que ni nga ne di def dara te amoo ci référence man foofu laa tolloon bi ma koy def. amul woon sénégalaise wala même sénégalais boo xam ne pilote la woon sax xaw ma ko woon bi ma demee États-Unis aussi defe naa bi may njëkk a gis jigéenu femme noire bu nekk pilote boobu ma nekk naa professionnel ba pare donc amu woon kenn ku ma mën a tourner ci moom des fois day am affaire yoo xam ne dama ko daan jànkonteel du ma am ku ma dem ci moom wax te dama daan bind tout le temps ne que bis bu ma yàlla defalee li ma bëgg li may def mooy ñi nga xam ne ñooy toll sama ginnaaw di ñëw dinañ am koo xam dinañ leen dékku nopp koo xam ne dina leen déglu koo xam dina leen ne def naa erreur yi éviter ko et loolu moo tax man pour man mentorat moo gën a riche sax que liggéey bi may liggéey. Il faut dire que l'expérience a montré que le mentorat permet vraiment d'aider les jeunes filles et de les accompagner de manière effective, à vraiment avoir confiance en elles, à vraiment se sentir capable de soulever des montagnes. Le mentorat permet également à des femmes de pouvoir vraiment jouer un rôle au sein de la société, de ne pas se limiter à être des femmes leaders, mais de montrer qu'elles peuvent partager leur expérience, qu'elles peuvent accompagner des jeunes filles, qu'elles peuvent contribuer au développement d'une jeune fille et qu'elles peuvent jouer leur partition au sein de la société en aidant des jeunes filles aujourd'hui à éclore, comme l'a dit notre cher Dié, en prenant comme titre l'éclosion. J'avais demandé une orientation en T1, mais on m'a amené à un soir. Mais c'était difficile. J'ai réussi à passer la seconde, mais la première va être un peu difficile. Et j'ai pensé à... Nous accompagnons Madame Dié Fall, qui est une institutrice modèle, donc un enseignant dans le vrai sens du terme, qui ne se limite pas seulement à donner des connaissances entre quatre murs, mais qui essaie de transformer les jeunes filles en des citoyennes responsables qui participent au développement de leur pays. Donc c'est la raison pour laquelle l'IF de Guédiawaye l'accompagne dans ces journées d'éclosion et nous espérons que d'autres journées de ce genre vont se tenir donc dans les mois, les semaines et les mois à venir. lu am solo trop am solo bi nit ñi di accompagner femmes bi dañ koy xam parce que ci ngay rendre compte ne mbir gi boo ñu commencé fu mu gënee ndaw ci lay gën a am solo donc tey ñun dañuy kontaan si le fait que ni xale yi ñu commencé leen préparer dès léegi pour ñu gëm seen bopp ndax même wàllum entrepreneuriat bu ñuy def bi di nga gis ni la plupart du temps nit dina ñëw si yow ne la non financement moom ma manqué wala leneen waaye di nga xam ne ni yenn saa yee balaa dara ñàkk gëm sa bopp bi moo gën a suuxat mbir bi.